أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. incha allahu tey nag ñu fas yéene leen indil mooy juzu saani min lugatul arabia li gayri naatiqina biha. incha allah rabbi ñu ngi leen fas yéene indil mooy ñaareelu téere bu topp si juzul awalu si téere bu ñuy tuddee lugatul arabia li gayri naatiqina biha. tey nag ñu fas yéene commencé ñaareelu juzu bi mooy ñaareelu téere bi. kon bu fekkente ne yow lii yitteel na la wala intéressé na la kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo ak say xarit ñi nga xamante ne ñoom tamit lii intéressé na leen, bu ko defee yow tamit nga am si tiyaaba. kon ñu fas yéene ànd ak yéen si juzu saani. buñ si noppee incha allah rabbi ñañ jël juzu salis. buñ si jeexalee nag incha allah rabbi ñu xool beneen fànn ñu tegaat ko si incha allah rabbi comme niñ ko defee si charia bi. kon ala kulli haal juz darsul awal mooy leçon bu njëkk bi incha allah rabbi moom la ñuy commencé. mu ne ad darsul awal mooy leçon bu njëkk bi mooy première leçon. fii nag da koy résumé mooy waxtaan buy dox diggante ku ñuy wax xaasim, turu nit la, ak al mudarris mooy jàngalekat bi. xaasim ak maître am seen waxtaan moom lañ leen fas yéene tekkil pour ngeen mun kaa comprendre bu baax a baax. kon fekkente ne yow lugatul arabia yitteel na la kon seen bi sa seen la, na nga concentré wu incha allah rabbi di nga si jàng lu bëree bëri bu si yàlla ànde incha allah. léegi xaasim mooy wax. xaasim ku ñu wax xaasim moom mooy wax. mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xaasim moo njëkk a wax mu nuyoo jàngalekat bi. mu ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyoo na ko mu ne ko maa ngi lay nuyoo na jàmm nekk si yow ak yërmandem ak i barkeem. léegi al mudarris mooy jàngalekat bi moo koy tontu. gannaaw bu ko xaasim nuyoowee ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. léegi jàngalekat bi moom tamit di ko tontu mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. moom tamit mu delloo nuyoo bi. kon léegi xaasim bu mu nuyee mudarris bi daka fay. léegi xaasim di continuer di ko laaj. gannaaw bu mu ko nuyoo ba pare xaasim ne kayfa xaaluka ya ustaaz laallaka bi xayr. kayfa xaaluka ya ustaaz laallaka bi xayr. xaasim ne ko kayfa xaaluka ya ustaaz, naka nga def yow sama ustaaz, naka mbiri, naka alxaali, naka xaali jamono. laallaka bi xayrin, yaakaar naa ne njortu naa ne yaa ngi si jàmm. laallaka bi xayri, jortal naa la jàmm, jortu naa ne yaa ngi si jàmm mooy laallaka bi xayri. gis nga xaasim ne ko kayfa xaaluka ya ustaaz, naka sa alxaal, naka nga def yow sama ustaaz, naka mbiri. laallaka bi xayrin, jortu naa ne yaa ngi si jàmm. léegi al mudarris mooy jàngalekat bi di ko tontu ne ko alhamdulillah, maa ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulillah, maa ngi sant yàlla bu baax. mu continue di ko wax ne ko wa kayfa xaaluka anta ya xaasim, yow tamit naka naka mbiri, mbaa yaa ngi si jàmm yow xaasim. wa kayfa xaaluka anta ya xaasim, yow tamit xaasim naka mbiri, naka jamono bi, mbaa yaa ngi si jàmm yow tamit. ana uhibbuka kasiran, mu continue ko ana uhibbuka kasiran ya xaasim, man daal sopp naa la lool yow xaasim. lu tax ma sopp la? mu ne ko innaka taalibun zakiyun wa mujtahidun wa zu xuluqin. mu ne ko lu tax ma sopp la mooy innaka taalibun zakiyun, innaka yow taalibun élève zakiyun bu muus nga, wa mujtahidun ku góorgóorlu nga,
wa zu xuluqin borom jikko bu baax nga. mu ne ko ana uhibbuka kasiran ya Haasim, man de sopp naa la lool yow Haasim. lu tax ma sopp la mooy innaka yow taalibun élève zakiyun bu muus nga wa mujtahidun ku góorgóorlu nga wa zu xuluqin borom jikko ju baax nga. mu continuer di ko laaj ba léegi moom jàngalekat bi mu ngi laaj Haasim mu ne ko amin Pakistan anta am min al Hind ya Haasim, amin Pakistan anta am min al Hind ya Haasim. mooy mu ne ko aminal Pakistan ndax yow Pakistan nga jóge, anta yow Haasim ndax réewu Pakistan nga jóge, am wala minal Hind wala réewu Inde nga jóge yaa Haasim yow Haasim. Pakistan nga dëkk wala Inde nga jóge. jàngalekat bi moo wax lii lépp. léegi nag Haasim di ko tontu. Haasim ne ko inni minal Hind, inni man minal Hind maa ngi bàyyeekoo réewu Inde. gis nga inni man minal Hind maa ngi jóge ko réewu Inde. léegi al mudarris mooy jàngalkat bi continuer di ko laaj ne ko wa zamiluka allazi xaraja maaka al aana min al fasli ahuwa aydan min al Hind, wa zamiluka allazi xaraja maaka al aana min al fasli ahuwa aydan min al Hind. mooy mu ne ko wa zamiluka mooy sa xarit bi sa àndandoo bi allazina koo xamante ne kooku xaraja maaka al aana ku génn ak yow léegi min al fasli si biir classe bi, ku nga ànd ak léegi te ngeen génn si biir classe bi, sa xarit boobu noonu ahuwa aydan min al Hind ndax moom tamit Inde la jóge. gis nga al mudarris mooy jàngalekat bi continuer di ko laaj mu ne Haasim ndax xarit bu nga ànd ak léegi ngeen génn si biir classe bi ndax kooku tamit Inde la jóge. boo gisee daa njëkk laaj Haasim mu ne ko yow ndax Inde Pakistan nga jóge wala Inde. Haasim ne ko man Inde laa jóge mooy inni minal Hind. mu continuer di ko laaj mu ne ko ndax sa xarit bii nga génn ak léegi si biir classe bi te nga ànd ak moom ndax kooku tamit sa xarit boobu ndax kooku moom tamit Inde la jóge. mooy wa zamiluka mooy sa àndandoo bi mooy sa xarit bi allazi kooku xaraja ma ak ku génn léegi ànd ak yow léegi nii minal fasli si biir classe bi, sa xarit boobu noonu ahuwa ndax moom aydan moom tamit minal Hind moom tamit ndax Inde la jóge. léegi Haasim di ko tontu. Haasim ne ko laa déedéet kooku jógewul Inde de, innahu min Pakistan, laa déedéet innahu minal Pakistan wala innahu min Pakistan, déedéet kooku réewu Pakistan la jóge. léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continuer di ko laaj mu ne ko inna saataka jamilatun ya Haasim aminal Yabaan hiya, inna saataka jamilatun ya Haasim aminal Yabaan hiya. jàngalekat bi ne ko inna saataka jamilatun, sa montre bi nga takk rafet na de yaa Haasim yow Haasim. sa montre bi masha Allah, sa montre bi rafet na. aminal Yabaan hiya ndax sa montre bi Japon la jógee. waaw aminal Yabaan hiya ndax sa montre bi Japon lañ ko defaree foofu la jógee wala. danga posé question mu ne ko aminal Yabaan hiya ndax sa montre bi Japon lañ ko defaree ndax foofu la jógee. gis nga mu ne ko inna saataka jamilatun, sa montre bi rafet na lool yaa Haasim yow Haasim sa montre bi rafet na de. léegi nag mu ne ko aminal Yabaan hiya ndax sa montre bi Japon la jógee wala foofu lañ ko defaree. léegi Haasim di ko tontu ne ko laa innaha min al Hind, laa innaha min al Hind. mu ne ko laa déedéet montre bi jógewul Yabaan de, jógewul Yabaan mooy Japon. innaha montre bi min al Hind mu ngi jógee ko Inde. innaha gis nga innaha montre bi mu ngi bàyyeeko min al Hind Inde, réewu Inde la bàyyeeko. léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continuer di ko laaj mu ne ko aghaliyatun hiya am raxisa, aghaliyatun hiya am raxisatun. mu ne ko aghaliyatun ndax montre bi dafa cher, aghaliyatun hiya ndax montre bi dafa cher am wala raxisatun wala dafa yomb. waaw sa montre bi moom dafa cher wala dafa yomb lu nga ko jëndee. aghaliyatun hiya ndax sa montre bi moom dafa cher na am raxisatun wala dafa yomb. Haasim di ko tontu. Haasim ne ko innaha raxisatun jiddan, innaha bi mi'ati rubiyatin faqat.
إنها رخيصة جدا إنها ب100 روبية فقط mu ne ko innaha montre bi de raxisatun jiddan montre bu yomb la innaha montre bi raxisatun yomb na jiddan lool montre bi moom dafa yomb lool innaha montre bi bi 100 mooy téeméer rubiyatin faqat lay jar rubiyatin mooy seen xaalis bu la neexee nga ne bi 100 $ mooy téeméer dollar wala bi 100 CFA franc CFA mooy téeméer franc CFA yaay xool rek rubiyatin mooy seen xaalis moo tax mu ne rubiyatin waaw téeméer rubiyatin lay jar faqat bu la neexee nga ne téeméeru dollar wala téeméeru franc CFA wala téeméer ukiya yaay xool rek waaye téeméer daal lay jar seen xaalis moo tax mu ne ko innaha montre bi bi 100 mooy téeméer rubiyatin seen xaalis faqat lool rek kese lay jar gis nga Xaasim ne ko innaha montre bi raxisatun yomb na jiddan lool montre bi yomb na lool innaha montre bi bi 100 mooy téeméer rubiyatin si seen xaalis faqat lay jar léegi al mudarris mooy jàngalekat bi muy continuer di ko laaj jàngalekat bi ne ko kam axan laka yaa Xaasim kam axan laka yaa Xaasim mooy kam axan ñaata frère laka nga am yaa Xaasim yow Xaasim ñaata frère nga am waaw ñaata frère nga am mu laaj ko kam axan laka yaa Xaasim ñaata frère nga am léegi Xaasim di ko tontu ne ko lii salaasatu ixwatin lii man am naa salaasatu ñetti ixwatin frère am naa ñetti frère yu góor am naa ñetti frère waaw lii salaasatu ixwatin man am naa ñetti frère al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continuer di ko laaj jàngalekat bi ne ko atullaabu hum ndax ñoom ay étudiant lañu ndax ay élève lañu ndax sa frère yooyu ay élève lañu atullaabu hum Xaasim di ko tontu ne ko laa innahum tujjaarun mu ne ko laa déedéet ñoom nekkuñu ay élève de innahum ñoom tujjaarun ay julenk lañ mooy ay jaaykat lañ gis nga ay commerçant lañ innahum laa déedéet nekkuñu ay étudiant innahum ñoom samay frères yi tujjaarun ay commerçant lañ léegi jàngalekat bi mu ngi continue di ko laaj mu ne ko wa kam uxtan laka mooy ñaata sœur nga yore gis nga wa kam uxtan laka laaj na ko ñaata frère la yore nee na ko ñetti frère la yore ndax ay étudiant lañ mu ne ko déedéet nekkuñu ay étudiant ay julenk lañ mooy ay tujjaar lañ mooy ay commerçant lañ léegi mu laajaat ko mu koy laaj ñaata sœur nga yore mu ne ko wa kam uxtan laka ñaata sœur nga yore yow Xaasim di ko tontu ne ko lii arba'u axawaatin lii am naa ñeent axawaatin sœur man ñeent sœur laa yore lii am naa ñeent axawaatin ñeent sœur laa yore léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continue di ko laaj mu ne ko afi hindin hunna al'aana ndax ñoom ñu ngi Inde pour l'instant ni ndax ñu ngi Inde mu ne ko ndax sa sœur yi ñu ngi Inde Xaasim tontu ko ne ko déedéet innahunna huna bil madinati al munawwar ma'a abi wa ummi laa mu ne ko déedéet innahunna mooy sama sœur yi innahunna ñoom huna ñu ngi fii bil madinati al munawwar ñoom ñu ngi fii si Madina Munawwar ma'a abi wa ummi ñu ngi nekk ak sama papa ak sama yaay ñu ngi fii si Madinatul Munawwar nekk ak samay papa ak sama yaay léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continuer di ko laaj mu ne ko ataalibaatun hunna ndax ñoom ay étudiante lañ waaw ndax ñoom tamit ay étudiante lañ Xaasim di ko tontu ne ko laa déedéet innahunna mudarrisaatun bil madrasati sanawiya mu ne innahunna ñoom mudarrisaatun mooy ay jàngalekat lañu bil madrasati sanawiya mooy école secondaire ñoom dañuy jàngale ci école secondaire yi gis nga laa déedéet innahunna sama sœur yi innahunna ñoom mudarrisaatun mooy ay étudiant ay jàngalekat lañ bil madrasati sanawiya mooy école secondaire kon lii moo nekkoon diggante darsul awal bi mooy dars bu njëkk bi diggante mudarris ak Xaasim laaj ak tontu doxoon seen diggante xam naa laaj ak tontu fii la yem
bu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu daal di koy continuer kon fii ngeen teg fi seen baaraam bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer mooy tamarin yi mooy exercice yi am na solo lool exercice yi mooy tax ñu mun a comprendre lu ñu jàngoon mooy leçon bi loolu la ñuy defar fii pour ñu gën kaa comprendre bu baax a baax kon bu fekkente ne kon lii yittal na leen ñu ngi leen ñaan kon ngeen dooleel seen bi ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo ak say xarit bu nga xamante ne loolu it yittal na leen te ngeen aimé bu baax vidéo yi bu ko defee loolu tamit day na dooleel seen bi bu baax a baax kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu